TV Flash Sport bente ñu ñuy war len rek fi ci Star TV Flash Sport as usual rek comme ñu ñëndé far indalé nit yi ma programme bi fi ci bir nit yi ma kerni tay rek dañ ci hotline ci dañ dem xol yi ma ki di ma Lamine Diadju mu nga xamé jamono bi rek gis na ci kéti xibaar yi bayo ko fofu dina bayo ko fofu ci bir di garone ful dem fofu ci bir di Kazakhstan Premier ma Ligue bi buñ bayo ko fofu dañ dem xol yi ki di ma Mamadou ma Badjo mu nekk ndaw lu nga xamé won nañ ni mo nekk di mos ma top player bu nga xamne rek mu ci Gambia Ola 23 bi Klopp ci top label bi fofu ci bir li di bitim rew ben tay dinañ xol tamit rek fi ci bir li rew mi jamono mom rek Gambia Ola 20 striker bi ki di Daouda Dabo mom nak mo nek ndaw lu nga xamne mos koyal li di walidan ñu jéxal sen 5 street match on beating bu nga xamne ñu ngi koy dur fi ci bir li di am rew mi ben tay dinañ xol ki di am Cheikh Assibi mu nek Gambian international goalkeeper di play fofu ci bir Italy momit jaloro yu nga xamne rek mu ngi koy def fofu ak li di clubam bi fofu ci bir li di am Italy ben tay dinañ dem xoli tamit rising star ki di Zakaria ama show mu nga xamne papam sax bu gëna ndaw li pour rew mu represent li di Gambia waye nak ndaw li mu na tamit represent li di am Sweden waye nak bayam nak bu gëna ndaw li mu represent li di am Gambia ben tay mu nek top form di score li di goals fofu ci bir li di am Greece ben tay dinañ dem xol jamono bu nga xamne rek ne TJ Football Academy ñamit fi ci bir li di am rew bi amna bataxé bu mag bu nga xamne rek ne sen CEO bi ki ci Cheikh Tidiane Mbaye garal nako fofu ci bir li di am academy bi di Barki Demba fofu ci Serekunda is mini am stadium bi ben tay dinañ xol African coach ci jamono bi ñom nak ñoo nekk ci kaw li di European coach yu nga xamne rek ñu ngi coach fi ci bir li di Africa ci last am 3 Afcon bi gis nañ ñep nekk nañ doomi African tamit nekk fond players ñom ñoo win di Africa Cup of Nations bi ben tay dinañ dem fofu ci bir li di Nigeria jamono bu nga xamne rek ne Nigeria international fond player bi ki di Jeje Okocha mom ak jaxar na lu tollu ci Hornet nek pour rek gis ne ñu nga xamne homeless lañ mom ci dëkk way mu nga xamne fofu la juddoo ñu ñi nak ni mëna jëfandiko ci nek yoyu fofu ci bir li di Nigeria fu ñu dalé rek nañ ñem xol fofu ci bir li di Ghana jamono bu nga xamne Ghana football president bi mom nak amna kaddu yi nga xamne garal nako woné rek dinañ jagar stade bu ES mini stade bu ES fofu sen li di goal center bi té nak li dinañ ko fontu li di FIFA fort ama moni bu nga xamne rek moy bayeko fofu ci bir li di ama FIFA kon la ñu taxande ko rek jox leen li di xibaar yi fi ci Star TV Flash Sport bas ak rou bi ben tay ñu xol lu nga xamne rek tammi mom lañ jot fofu ci bir li di betim rew baye ko ci ki di am grand foot sen player bi ki di Lamine Diadju mu nekk doomi gambien mu nga xamne jamono bi keuyti xibaar bi nak ñi di am foore journaliste mu nga xamne ku xarañ la ci walum li transfert mom ak garal na ne ndaw li ki di Lamine Diadju dina baye ko fofu ci bir li di grand foot dem fofu ci bir li di am Kazakhstan Premier League bi ak ñi di SC Astra sotam loon di le bu nga xamne nak ne mom mi ndaw li dako def baye ko fofu ci French League tuubi jamono bu nga xamne nak gis nañ ne ndaw li ki di Lamine Diadju mom nak mo ngi don train fofu ci bir li di am Turki ak li di Kazakhstan am club bi momit Lamine Diadju sax lu waral mu dem fofu ci bir Kazakhstan pour gën mu am li di play in am time comme nuko kayti xibar bi indi ben tay xol fofu ci bitim rew jamono bu nga xamne gis nañ ki di Mamadou am Badjo mom nak nekkal ndaw lu xamne mo nekkal di top player ci Gambia on a 20 am 3 club level jamono bu nga xamne nak ne pofon ci xamne mom mi di daw li mu ko showcase fofu ci bir li di am Europe mom mi di Mamadou am Badjo mom nak gis nañ ni 1162 minutes la ndaw li am ci walum li di play in am time ak li di am clubam bi kon nak re jamono bi woné nañ mom mi di Mamadou Badjo mom nak mo nekkal ndaw lu nga xamne mo nekkal top form jamono bi ci kaw li di ndaw yu nga xamne play na gaay ci Gambia on a 20 am 3 bi ben tay bu mbaye ko fofu ñem xol yi fi ci bir li di rew mi jamono bu nga xamne nak ne Gambia on a 20 striker bi ki di am Daouda Dabo mom nak nek ndaw lu nga xamne late victory bu nga xamne jox nako ñi di walidan football am club li nak tax nañ ñu gis ndaw li di Gambia Ola 20 striker bi win ñi di wa Banjul li nak nek na match bu nga xamne gis nañ ñi di walidan dem nañ 5 match in a row ñu koy door ñi di walidan football club afisi bi li di am rewmi kon nak ne wala nañ ne ki di am daw dabo mom nak ne goal bu nga xamne score nako neku tak na indi wat na li di walidan ñu genn
si defeat yu nga xamne far nañ ko way nak li dina jox confidence li di club bi ñom ñi di am walidan jamono bu nga xamne nak ne gis nañ ne ndaw li ki di dabo match winning contribution bu nga xamne def nako fofu ci bi li di am club bi li nak nga xamne nak ne walidan dinañ ko am celebrate ci Hartford win bu nga xamne am nañ ko sen digënti ak ñi di wali bu ñi di Banjul United te nak am nañ yaakar ne li rek ne ubi bunta pour rek ñi di walidan United football club ñu gëna mëna am mo point bentay ci say raf ñi di Banjul United ñom nak dinañ reflect si naru defeat bu nga xamne am nañ ko ak ñi di Walidan football club ñu reglu prepare sen bop war ci li di am ligue bi bentay fofu ci be li di bitim rew Gambian international goalkeeper ki di Cheikh Sidi nam na sax Cheikh Sidi gëj nañ ko gis ci national ama team bi way nak ne jamono bi mu ngi def li di brilliant fofu ci be li di club am gis nañ nak momi Cheikh Sidi def na li di 7 saves walum li di penalty gis nañ 7 clean sheet momi di Cheikh Sidi jamono bi def na ko fofu ci be li di am club am bi kon nak ne jamono bi comme lu ko xey ci mbab inde won nañ Cheikh Sidi jamono bi nekk na ndaw yu nga xamné di play fofu ci bitim rew ci walu ni goalkeeper mom nak mo ci top form jamono bi fofu ci bel li dem Europe ben tay benen xibar bu nga xamné dañ ko jël rek ci baye ko ci Rising Star bu nga xamné rek né half Gambian la half Swedish ñu koy oyé ki di Zakaria Amasow Zakaria Amasow nak jamono bi kayti xibar bi dañ woné moy play fofu ci bel li de Greece ba taxna nak jamono bi gis nañu mo ngi top form momi di Zakaria mo ngi score almost li di 7 ama goals la ama score yagum jamono bi momi di Zakaria nak wala ñe papa nak ne du Gambian la way nak yayam di Swedish la momi di Zakaria nak mën na play li di Sweden mën na play li di Gambia way nak ne papa nak ci cadre yu nga xamne amna ko ak li di Gam foot mom nak wala ñe bu ko na li di domam bi nak pour mu nekk ndaw lu nga xamne dina respecter li di rewi Gambia mu nga xamne nak mom papa fi la ma judo ben tay ki di Zakaria la wala ñe club yu mak fofu ci li di Greece ñom nak ñu ngi tek sen bour ci kaw li di ndaw li jamono wax ne mom mo top score ben tay di male li di club bi top li di ligue bi fofu ci bi di Greece ben tay ñu delu fi ci bi li di ama rew mi jamono bu nga xamne nak ñi di tijé football ama academy ñu nga xamne nak né jamono bi sen djublu way moy rek pour boss li di grassroots football development fi ci bi li di ama rew mi ñom nak ñun ño nekkal ñu nga xamne jamono bi gis nañ ni nak né kuko mom moy ki di ama Cheikh Tidiane Mbaye de ka fofu ci bi li di Bundung te club bi nak né jamono bi fofu ci bi li di Bundung la nekk mom mi Cheikh Tidiane de nak ak partners ni ñom ño nekkal ñu nga xamne ño dole li di academy bi jamono bu nga xamne nak gis nañ jox nañ ngay li di 15 pair of football boots fofu ci ak li di ama first aid box li di coaching materials yu nga xamne nak jox nañ ko ak li di drawing board ak li di sport watch 30 set of balls 30 set of football bits 30 sets of different jerseys 95 balls 95 socks ak li di camera ak li di ama drone lu nga xamne nak jox nañ ko li di ama academy bi jamono bu nga xamne nak vice president bi mom nak ku ñu oyé ki di Adama Gassama mom nak mu doon joxe ak cadeau wala na rek nek dina grim bu baaxa baax li di CEO bi kay di Cheikh Tidiane jamono bu nga xamne nak mu ngi contribute bu baaxa baax pour rek gis ne li di grassroots football dina gëna develop fi ci bi li di ama rew bi club secrétaire général bi ki di Amadou Kanté mom nak ne garal na fa ay cadeau jamono bu nga xamne nak ne wala na ne ñu ngi grim bu baaxa baax li di ama CEO bi kay di Cheikh Tidiane jamono bu nga xamne mu ngi li di foundation bi pour rek gis ne ndaw yu nga xamne nak dañ am don pass pass pour leñu dapalé len gis nañ jamono bi ki di Cheikh Tidiane di len jëmbal xalé yi pour ñu showcase sen ama talent fofu ci bir li di ama Bundung ben tay ñu dem xol yi fofu ci bir li di bitim ama rew jamono bu nga xamné nak African coach ci jamono bi ñom nak né ño nek ci kaw li di European coach yu nga xamné nak ñu ngi coach fi ci bir li di ama Africa jamono bu nga xamné nak né tarikh nak mu ngi woné né jamono bi gis nañ né ñetti afcon yi nga xamné play nañ ko yépp luko doré ci 2019 ba 2020 ama 3 gis nañ ne ay african ñom ñoo nekk coach té tammi amuñ ci rek ay former club former national team players lañ ñu xol in 2019 Algeria ñom nak ñoo wënal li Africa Cup of Nation bi té nak ko kojon li di club bi nak mom tammi doomi algerian la té fo player la fofu ci bi li Algeria in 2021 ñu gis ñi di Senegal ñom nak ñoo wënal li Africa Cup of Nation bi ku fa nekkon tammi di former player la mom mo wënal li Africa Cup of Nation bi ben tay ñu xol just concluded Africa Cup of Nation mu nga xamni xewna fofu ci bi li di Africos fofu ci Abidjan gis nañ tamit rek ne Africos ñom ñoko win te African coach mo coach li di team bi te nak ngay former player la ci ama fofu ci bi li di Elephant Elephant ci mo ñi di ama AF area coach kon nak li mu ngi highlight dominance bu nga xamni African coach ci jamono bi ñu ko am ci ko li di Western coach ci nga xamni ñoo coach fi ci bi li di ama Africa kon nak li mu ngi wone ne jamono bi Africa warna progo bu baaxa ba gom lu nga xamni ñom lañ am jamono bi fi ci bi li di Africa ben tay fofu ci bi li di ñadir ya fuma Nigeria international football bi ki ñu jëjë Okocha mom nak ne jamono bi woné nañ ni dal ñuko xibaari indi fufu ci bi li di Ghana Enugu Ama State mu nga xamé fofu
la baye ko mom mi di jeje okocha kayti xibaami na won na ne ma jamono bi dafa bill li di almost hornet ama houses la bill fofu ci bill di dekk way bobu non pour ñu nga xamne nak jamono bi ay homeless lañ amuñ fu nga xamne fofu lañ dekk won nañ okocha nak won na ne ñooñu nak dañ dem dekk ci keer yi nga xamne jamono bi mom mi di fuma najira international player bi jakar nako fofu ci bill li di ama nigeria ben tay fu ñu dalale dañ dem xol fofu ci bill li di ama ghana jamono bu nga xamne nak ne ghana football ama president association bi mom nak ne garal jamono bi yi di ak kiri ama kanu ekun shannon mom nak won lané jamono bi nak mu ngi update some key projects nga xamné nak dina xew fofu ci bi di ghana man center for excellence jamono mu nga xamné nak mom nak ak executive bi ñom nak approve nañ pour construct two first class grass pitch yi nga xamné nak dañ ko add fofu ci bi di ama center bobu nonu ben tay lolu na leen jox anora four playing ama pitch fofu ci bi di complex bobu nonu ben tay mom mi di president nak won lané project bi nak ni luko fon moy process bu nga xamne mu ngey baye ko fofu ci bi di FIFA 4 2 plus ama 0 bi fofu ci bi li di ama FIFA kon nak ñu amalon fi ci Star TV ama Flash ama Sport ngeen taxandu ko rek ki di ama Mbaykor ngeen ko indi ci Kalama Nasara ñu gëre bu baaxa ba Bass ak li di team bi fi ci bi li di ama Kerr gi jere ngeen jëf.